si réew bi gënuma si réew mi ku ma gënul juddu si réew mi gënuma juddu si réew mi seeni baay yabuñu suñu ay baay fii nag ñépp a xamante man mënu leen ma coob mënu leen ma lekk ñu ngeen nekk ay booy Grand Dakar xaw ma pati pata booy daaf ghetto la booy Dalifort dëgër kën wow kom bu dara amee ku ne di ubbi gàttam bi di profité parce que amu leen lu ngeen wax. ma gis Sidi Diop tamit def benn vidéo il y a 2 jours di toog di teg musique am bu yàgg boobu moom it di ubbi gàttam bi Sidi Diop waa Sidi Diop Adamo bi toroxal maire bëgg fàll Adamo bi génnee data Ndeye Ndiaye Banaya génnee bu Mbaaco Ndiaye génnee bu ñoom ngóor pourtant ba nga defee Bercy fii Adamo nga yéegal ci sa plateau bi di ko wéy te pourtant data yu bari la génne kooy yu bari la génne lu tax jamono jooju toogoo naan xaawi sutura baaxul non mais yéen ku ngeen yëpp yéen kan ngeen yëpp Sénégal xanaa ñaari Sénégal la wala ñett Sénégal mais man je rêve ou quoi Sidi Diop wéyam bu def juróomi at problème bi am mu jékki-jékki ñëw toog di duulaale noonu di wut buzz te keroog bi nga ñëwee Paris fii jàkkaarloog man woy 50 € laa yëkkati may la 50 € ma may la ko kii génnee data yu bari ak koo yu bari ci biir Sénégal ba mu ñëwee Bercy da nga koy yëgal ci kaw a kaw daal di koy wéy muy def nii ngay kontaan nga akulaat ko lan moo tax ku génnee fukki data ak juróom génnee téeméeri kooy kooku nga koy wéy bay yëg si kaw chaîne nga koy applaudir léegi nga ñëw gis benn Kaliphone boo xam ne génne na vidéo boo xam ne kooku nga wéy moo génne woon vidéo ya yéen ku ngeen yëpp wala yéen da ngeen yaakaar ni yéen a gën nday nit ñi si réew mi man seeni seytaane ndey yi ngeen nekkuma si muy wéykat muy simbkat muy ku mënti doon man ko dugg si man ma jël sama roxo bi dugal ko sa tourni muy 1 wala 2 wala 3 Pawlish dégg naa am na lu mu wax mais xamagum lu mu wax moom it même chose seetaanuma ko mais dégg naa am na lu mu wax ay Pawlish Mbaye góor jigéen ñi mooy yooyu buzz ngeen bëgg quoi buzz ay jimbóor yi te ñoom ñépp dañoo abonné si compte Kaliphone saa waay xooli leen lu ngeen def léegi Gaynde Macky bu jigéen ñu gën ko xam ci Dié Mbodj dëkk Dalifort amul 1 mois ci ginnaaw te mu bokk APR ngeen toog ci seen live yi yéen ñépp ngeen ne lomotif Gaynde Macky seen diggante ak yàlla waaw wala dégg te jigéen la benn copain bu nekkoon xaw ma Italie xaw ma lu mu doon bokk Pastef kooku la doon defal appel vidéo kooku capturé ko kooku yónnee ko waa Pastef yépp ngeen taal live yéen ñépp dinaan lomotif Gaynde Macky di dugal ay baaraam partagé ko jigéen ñi ñépp naan waaw masha Allah Gaynde Macky kan moo ngaa ngoon gàttam bi si yéen non man je comprends plus wala rugi dañ ko waruñu ko laal mais ñoom Gaynde Macky nañ leen laal ñoom maire bëgg faalu nañ leen laal mais rugi bu ko ngeen laal parce que lan mu ngi si TikTok bi di génne ay tuun di génne ay wet peine perdue gis nga ay nit bu ngeen nekkee ay nit yu dëggu ku génnee lomotif daaw dal leen ci kawam ku génnee barki démb dal leen ci kawam ku génnee tey dal leen ci kawam ku génnee suba ngeen dal ci kawam waaye ñii nañu génne bu leen kenn wax dara mais bu Kaliphone waxee kaay la ñu lekk ko mais je vous demande yéen ñëpp yéen a ngi si réseau bi Gaynde Macky te ñu tëjoon ko fan yële moom si boppam dem na ba cybercriminalité porte plainte mujjul fenn ngeen dem si vidéo Adamo mu taal live ne Gaynde Macky bajo bu rëy la yor data bu rëy la yor waa Pastef fi nekk foofu ngeen kañotal ko ngeen toog foofu ngeen tapote ngeen partagé te pourtant jigéen la loolu li may wax nii motul weer non mais man je comprends plus li may wax nii motul 1 mois Gaynde Macky bu jigéen te mu dëkk Dalifort te muy nekk APR mais foo romb si page waa Pastef yi dañ ko posté moom mu toog mu weddi mu ne loolu du lomotifam ngeen toog ne sa lomotif la sa tuuna ngi nii sa bajoo ngi nii te ngeen nekk ay jigéen kenn waxut bu rugi bii Kaliphone génnee te ñu génne woon ko daaw boobu ngeen di wax parce que bëgg ngeen profité si Kali da ngeen di wax ba ñaf ndeem Kaliphone Sall kenn mënul si moom sarap ndeem ci biir Sénégal bu mu daj ak ci àdduna leer na dugg na seen nopp coalition ngeen côté bu ne ku ne di ubbeeku di rëykat animu tey est-ce que ba ma toogee fii tey def nii
est-ce que am na ko gis ci Kaliphone fu xoosu kon yéen yi ngeen nekk man ragaluma ko est-ce que tax na nit ñi désabonné wu sama compte est-ce que parce que buñ fi wax ay waxu génnee taat baaxul parce que buñ fi wax ay waxu génnee taat baaxul ñun du nekk ñu si ay sëriñ ay taalibe lañ ci ana sëriñ yi doon génnee taat yi ana ñu benn di sëriñ Adamo xalif général day génnee taat génnee plus de 10 bajo ay xale si moom tey ngeen gën a abonné non mais man je comprends pas léegi jeexoon na dama andiwaat coow li pour suba ngeen xëyaat ngeen waxaat parce que sans man du ngeen am débat sans Kaliphone du ngeen wax mais bu doon ay nit yu dëggu ngeen kii di Adamo amul live bu muy yëg ba ngeen toog foofu déglu ko parce que génnee na ay tuun yu dul jeex mën naa toog fii di ko compter ba ñu jàppee Kocc yéen ñëpp da ngeen ne moo doon jox Kocc bagage yi loolu kooku kan moo ko mës a tax saaga ko ci yéen kan kenn Gaynde Macky yéen wax naa leen APR la nekk dem na ba cyber porte plainte ki génnee tuuna mi Italie la dëkk faram la woon bokk Pastef ñuy def ay appel vidéo comme mu ngi dal Ousmane Sonko kooku mere ko daal di jël affaire yi jox ko waa Pastef muy góor bu nekk Pastef ak jigéen bu nekk Pastef yéen ñëpp ràccal ngeen ko ci TikTok bi bañ ngeen ba dugal ay vidéo ngeen di commentaire naan waaw lomotif yi ku bëgg lomotif yi na ma partager lomotif yi ku bëgg lomotif yi yéen ñëpp kenn newul gars yi bàyyi leen di baax léegi Kaliphone ngeen bëgg ñëw di sonal nit ñi rugee gi ne di feccet di tourné lii daf ko saf ay tuunam yi génn parce que xam na ni tuun yi génn na bu yàgg te ñoom lii buzz lañ koy wëree compte am gën na abonné ëpp nay abonné nit ñee ngi koy jël ay publicité jamono jooju ñii muur seen kanam yi kenn du leen jël publicité ñii muur seen kanam yi di jàng alxuraan kenn du abonné si ñoom mais la médiocrité ngeen di promouvoir tey jii bu xale bu jigéen xoole ba ay tuunam génn ngeen waroon taal seen live naan yàlla sunu borom ba mu bindee yaram ba pare bind ko pour ngay vidéo say tuun loolu ngeen waroon conseil bu ko defee yeneen i tuun du génn mais yeneen toog fi di encourager ay tuun naan da ngeen di génn dal si Kaliphone man si xeer ngeen dal si xeer ngeen dal xale yi jigéen ñi toog seen pooju ndey ñooñu seen tuun génnul mais ñii ñooy def exprès pour seeni tuun génn pour àdduna di wax si ñoom parce que amuñu et Sénégal loolu moo fay dox pour nga am promotion faw say tuun génn billahi ñaata jigéen ñoo jàng am seeni diplôme am seeni lépp toog seen biir kër di sëy amuñu ku leen nekkaay ma jox la liggéey mais jigéen ñi nga xam ne seen tuun a ngi génn seeni ay lomotif ñooñu la ñuy andi si réseau yi allez on te soutient fu ngeen bàyyi jigéen yi muuru jàpp seen jàmbur yem seen borom kër di sëy di am weer 60 000 lu ngeen di xaar pour jàppale ñooñu du ngeen rus barki alxuraanul karim du ngeen rus yowmal xiyaam bu amoon yàlla sunu borom bu doon dóor man du ma dóor billahi parce que da ngay gis ay nit naan ak rugi dina la dal ak sarak ndeet jigéen ñu jur la fi ñu la juree nga am 0 mois 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois 5 ans ba 10 ans 15 ans 20 ans ba dégg jëkkër ngay vidéo sa téléphone dañu ko defar pour nga summeeku taatu neen jël téléphone bi di filmer di ko yónnee ay góor loolu mooy éducation bu ngeen ñëwee di sonal nit ñi di fàtt